ziyaara daaru Kër Mot Khoreja ñu gën ko xamee ci daaru amal nañ ko dëkk boobee nga xamante ni mu ngi bokk ci commune bu Niassène ca département bu Foundiougne di payib Cheikh Moussa Cissé Ndiambé borom daaru di sëriñu taalibe yàlla yi tey jii nag daaru mu ngi jànkuwanteeg ay jafe-jafe yu bëri xëccal leen courant ci seen dëkk boobu defal leen ab yoon gu baax waaye tamit gën a wëttu seeni kaaraange bokk na ci lu ñi fay xeewoo ak taalibe yi di sàkku ci nguur gi comme ni ko borom dëkk xamle ci kanamu préfet mi fi toogaloon nguur gi. na ngeen xam ne yoon ak courant soxla nañ ko fii ci dëkk bi nu mu gën a gaawee nag baax na am na it leneen lu xam ne soxla nañ ko ci dëkk bi muy wàllu sécurité bi man di gisuma gendarmerie gisuma sapeur pompier su ko defee ñooñ nag dama bëggoon su ma leen gisee dama leen da boole ñi nga xam ne ñi dañuy jàpp sàcc daaw liggéey bu am solo lañ fi liggéey jaaykati yàmbaa yeeg defkati yu ñaaw yëpp ñu bëri lañ ci jàpp ñi ci ñu dàq leen préfet liñ gën a bëgg fu mu ne mooy sécurité parce que kat jàmm lañ xoote xiw lañ xoote l'islam lañ xoote. moom préfet ba muy jël kàddu nag dalal na xel yi te naan lépp a ngi ci projet xëy na laataay déwén jafe-jafe yooyu yëpp dana dakk ñu ngi ci taxaw te am naa yaakaar te maa ngi ñaan yàlla bu déwénee ci waxtu wi yoon wi daal di tàmbali wala mu daal di ko commencé ba mu jeexal ko. courant bi naam gouvernement baa ngi si waaye yoon wi ñu jaar damay rafetlu yoon woowu ndax maire loolu ñu gën a sant ci moom mu am ay partenaire yoo xam ne dañ bëgg a def courant bi xam ne jant bi la waaye courant boobu mooy gën a yomb sax bu Senelec. moom borom dëkk ba muy jëlaat kàddu xamle na ci gëdd ak njëriñ li nga xamante ni borom bés bi joxoon na ko bésam. bis bii ku fi ñëw xam ne borom caaxaanu doon moo ñu wax ci làmmeñam ne su ma dëggu tànk yii teg naa ko ci dëggu Serigne Touba yi lu ma am ci Serigne Touba laa ko jëlee fas na yéen hin nag topp ci kawam jogo ba gudd na gaaw na waaye ma topp pënd ba ndax ku da liggéey ku ne dana wàcc su ma fekkee fa wàcc ma fekk ko su ko defee ngeen xam ne nag kii bii bis bii ñun xoote xuñ ko bis bu ko suñ borom jox la. ci fàttali nag atub 2018 bi mbooloo mu takkoo takku di junniy taalibe yàlla ñoo ñëwoon wuy si ziyaara bu daaru bu Cheikh Moussa Cissé Ndiambé borom daaru Kër Mot Khoreja Alhassane Ba Walfadjri.